man ngeen ñu topp fii ci DMD TV daayira Mafatihul Jinaan abonné leen te ngeen activé cloche bi ngir mën a jot bépp vidéo saa yu ne daayira Mafatihul Jinaan TV moo leen di gunge. Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi leen di baax di leen siyaare comme noonu ñu leen ko waxee woon ñoo ngi toog ak kilifa bu tedd gi bu mag gi Serigne Cheikh Mbacke moom Cheikh Mamadou Basir moom Serigne Modou Faty Khary Mbacke moom Serigne Massamba ñu ngi nii ci këram comme noonu ñu ko waxee noonu ñu ko àndee woon ak yéen rek ci suba ak léegi ci wàcc njàngum kaamil mi njàngum xasida mi ak lépp loo xam te jëm na ci waañ wi mooy wàllum bernde yëpp rek maanaam noonu rek lañ ko àndee woon ak yéen kon nag ñoo ngi toog ak sëñ bi mu indi ñu ci leeral lenn ci màggal gi lu sob ak màggal gi ak li ko waral bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. sëñ Massamba noonu nga ko waxee rek noonu la ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp di nuyu mbokki taalib yëpp fépp fu waaye nekk ci àdduna bi di ko màggal tey jii ñu ngi lay nuyu di ko ànd ak yow ci màggal gi. loolu nga ma laaj nag sababu màggal gi dañ koy tënk rek buñ ko tënkee rek mooy bisub sant la sant nag bis bii nii ki nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ëllëg muy Cheikh Ahmadou Bamba bis bii nii tey la ko yàlla dogaloon natt yi war a tàmbulee ci moom muy liggéey ba mu waroon a liggéey la mu bëggoon te déeyaale ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te yonente bi nungul ko bis bii la tàmbale woon moo waxoon nag bu dikkee nan ko sant la yàlla suñu borom di bisub cant ndax kon tey bisub yow mu sukkuri wa tahsim kon nag bisub sant gi mi ngi amoon ci 1895 tombeeg bisub samedi ci la sëñ bi waxoon ne xarajtu yow ma sabti samin asal li xidmatil muxtaari fii saxari safar kon nag loolu daal mooy sababu màggal gi ci gàttal. ok sëñ bi mel na ne sëñ bi ba muy digle màggal mi ngi woon njaareem mu doon résidence surveillée mel na ne màggal gi tey Touba lañ koy màggal ba xam sëñ bi ba mu koy woote Touba la digloon ñu màggalee ko fii wala ginnaaw bi lañ ko tàmbalee màggal Touba. waaw kay sëñ Massamba loolu muy koy leeral damay delluwaat ci ginnaaw tuuti ndax sëriñ bi dafa am ñaari déclaration yu mu def bis bi muy dem ci liggéey bi nga xam ne moom mi ngi dem te ñëwagut ci la waxoon nan koy santale yàlla suñu borom ndax li muy wuti am na ko ba noppi loolu mi ngi jàngale 1900 loolu mi ngi nekk 1895 ginnaaw bi mu demee ba def liggéey ba ñëw ba dem Murtani ba dem ci yéen ba ñëwaat njaareem ci la nag benn bis lañu xëy sëñ Moulay Boussa andi fa ab gàtt ne magam moo ko jox addiya muy sëñ Modou Boussa doomi sëñ Mbàkke Boussa sëñ bi wax ne nan ko wecceekul am xar biñ ko wecceeloo xar nag bi sëñ bi ñëwee tombeeg bis bii nii ci la rey xar ma def koy saam yónnee lenn li soxna si Boussa soxna aw Boussa soxna Aminta Boussa yaay sëñ Abdou Khadre li ci des ñu wax ñu yónnee ko daaray kaamil daan ne bis bii nag bu dellu seetee na ngeen koy tudde màggal sëñ bi baatu màggal ci moom la génne waaye joxe woon na ndigali sant gi nag bis ba mi dem moom ne nan ko santal yàlla suñu bor waaye bi mu déclaré màggal gi nag am baatu màggal ci moom la njëkk a génn loolu bi mu nekkee njaareem la nga xam ne diggante boobu ak bi mu koy kii def na at yu baree bari boobu nag mag ñi di ko tuddewaat màggalaat mu ne bu leen ko tuddewaat màggalaat de bu tabaskiwaat dee leen ko tudde màggal bi sëñ bi joxee ndigal li daf ko tudde màggal mag ñi di ko wax tabaskiwaat mu ne leen bu leen ko tudde tabaskiwaat dee leen ko tudde màggal loolu nag boobu sëñ bi daa joxee ndigal fu waaye mën a nekk nga defee ko foofa loolu def nañ koy ay at ba si sëñ Modou Moustapha ñëwee ba ginnaaw bi nga xam ne Cheikh Mahamadou Fadel toog na xalifa 1945 bi mu toogee xalifa ba année bi delsi ci la ko wootee booba mi ngi ko defee déclaration bi fii que sëñ Modou Bousso Dieng ngi nekk ci xayra foofu la defee déclaration bi woo kilifay diine kilifay yoon wi yëpp ñu ñëw mu wax ne damaa bëgg bis bi bu delsiwaatee ñun ñëpp ñu koy defee Touba kon nag
loolu daal mooy sababu cant gi sëñ bi digle woon ak nin ko daan defee ci seen kër yi ba mu yàgg sëñ bi Cheikh Mamadou Fadel nag moom ci baaxaayam ak ci yaatalam moom ci la woote ne maanaam fépp fu ab taalibe nekk bu bis bi del seetee nan koy defee fii ci Touba. sëñ bi lan ngay soññaat mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ñëw fii Touba fekk ci la di ànd ak yow màggal gi ak fépp foo xam ne taalibe nekk na fa rek di fa màggal loolu la ñuy soññaat. waaw li may soññ bépp taalibe di ko soññ sama bopp jiital ko ci muy mbooloo mi nga xam ne moom laa àndal di liggéeyal sëñ Touba ak bépp taalibe boo xam fu mu mën a nekk ci àdduna bi te bëgg a jariñu rek maa ngi lay dénk lii nga xam ne si ne moom la sëñ Touba dégle woon ci bis bi bu dikkee ñu bañ koo def ak noos rek jàpp ne kat bis bi ak cant la ak cant nag ni ngay berndeere sa jëmm noonu ngay berndeere sa ruu te nit ñi nag dañuy topp berndek jëmm gi mooy lekk yeeg naa ne ba fàtte berndek ruu gi te ruu moo ëpp solo bu ko defee daal ñu koy sellal di jàng alxuraan ni ñu ko doon defee léegi jàng xasida loo man ci salaat al nabi ak tudd yàlla loolu daal rafet naa njort ne bu ko bépp taalibe bu ne def fa nga nekk danan am yoolu màggal te la si sëñ bi digle danan ko am waaw loolu daal laay digal bokk taalibe yëpp di jiite sama bopp. kon yàlla ni suñ borom nangul suñ màggal te laaxal ñu ko faax agul ñu ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax di ñaan suñ borom nga yàggal la fi yàggal taxawaay bi lool yàgg kaa màggal te ànd ko mbokki taalibe yëpp ci barke sëñ bi. man ngeen ñu topp fii ci DMD TV daayira Mafatihul Jinaan abonné leen te ngeen activé cloche bi ngir mën a jot bépp vidéo saa yu ne daayira Mafatihul Jinaan TV moo leen di gunge.